العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، الوقفة الرابعة أن المنصب أمانة ومسؤولة أمام الله ثم أمام الشعب والتاريخ. بوكي ñeenteelu taxawaay bi ci xutba bi moo di nañu yëg ne poste yeeg ndomba tànk yeeg pal yi nañu yëg ne responsabilité la boo xam ne ku ko yàlla nattoo di nga ko layoo ëllëg ci kanamam moom yàlla subhanahu wa taala. responsabilité la sa digganteeg sa borom, responsabilité la sa digganteeg population bi, responsabilité la ci histoire. ndax bu ngeen xoolee buur yi fi mosoon a jaar yépp te doon buur yu baax yu maandu, histoire ak leen di waxtaanee fu ñu leen tuddee ñëpp kontaan. jëlal ku mel ne xulafaa rachidun ridwanullahi alayhim ajmain, Omar ibn Abdul Aziz, Harouna Rachid, duñ jeex. ba buur yooyu nga xam ne yàlla daf leen a nattoon ñi jiite àdduna maandu ragal yàlla subhanahu wa taala ci liñ jiite, jamono bu nekk nit ñaa ngi leen di waxtaanee seen histoire ñu ngi ciy waaru ba keroog àdduna di tukki. waaye nag ca wet ga boo xoolee da nga gis firawna, haamaana, qaaruna, ñu bon ñoon ci kaw suuf fu ñu leen tuddee nit ñi ne a cam. léegi nag yow yaay xol jàppal nañ ñi nga toogee tey di nettali histoire ñooñaa ña ci baaxoon ak ñi ci bon, yow mi taxaw tey tàllal sa loxo di laajte réew wala ngay laajte benn responsabilité ci réew, jàppal na ñii ñëw sa ginnaaw danañ taxaw di waxtaanee sa histoire su baaxee wala su bonee. loolu nañ ci bàyyi xel. moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam fii daf fee wax ci xadis boo xam ne xadis bu daw yaram la bu jara bàyyi xel. dana wa innaha amaanatun, nee na pal yi ak ndomba tànk yi nañ xam ne kóllëre la kóolute la. wa innaha yawma alqiyamati xizyun wa nadaama, képp ku ko yàlla subhanahu wa taala nattoo te tegoo ko ci yoon, jàppal ne bu ëllëgee yawma alqiyama gàcca ak réccu rek la lay jural. gàcca ak réccu, xizyun wa nadaama. illa man axadaha bi xaqiha, nee na lu dul koo xam ne da nga koo jël te jaaree ko ci yoon. wa adda alladi alayhi fiha, waaye ba nga ko jëlee it ba nit ñi wóolu la, ndoom askan wi dajaloo wóolu la, jël pal gi wala ndomba tànk gi teg ko ci sa loxo, da nga caa def lañ doon xaar ci yow nga def ko. kon ñii di laaj, jàpp naa ne laaj ne lool texte yi yu mel nii ñu def ko ci seen bopp yi firi leen. dafa mel ni ñu bari ci ñoom xamuñu ko, wala buñ ko xamee it buñ tollee ci circonstances yi dañ koy fàtt. al waqfatul xaamisatu, juróomeeri taxawaay bi, anna al xamalaat al intixaabiyati laa yanbagi an takuna urdatan li intihaaki xuquqi llahi taala aw al araadi wa taqaatuli wa safki dima. mbokk yi war nañoo xam ne élection warta doon loo xam ne occasion lay doon boo xam ne pour yàq deru nit ki, toog di wax ci nit loo xam ne yow ci sa jëmmi bopp xam nga ne fi nga toog di wax yow ci sa bopp sa xol bi ak sa xel mi ñu ngi lay weddi, nga xam ne waxoo dëgg. ngir lan? ngir bëgg a jot ci ay poste, ngir bëgg a jot ci ay ndomba tànk. waaye itam warta nekk occasion ci ay jullit ñuy yàqante, ku nekk di yàq sa der moom, wala ñu dem sax bay tuurante ay deret, wal iyaazu billah. ndax yàlla subhanahu wa taala kat waxoon nañu ne wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa, moytu leen fitna te xam ne ay du yem ci bopp borom. moytu leen fitna te xam ne ay du yem ci bopp borom. al waqfatu sadisatu wal axira annahu yajibu listishaaru bi masuliyati alkalima waltathabutu min al axbaar. qaala taala ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وقال عز من قائل يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة وتصبحوا على ما فعلتم نادمين. mbokk yi buñ tollee ci jamono yii nii war nañoo fàttali nit ñi responsabilité kaddu wax. responsabilité kaddu wax. ñaata kaddu ñoo génn sabab ci tuur ay deret, ñaata kaddu ñooy génn sabab ci yàq ay liggéey jàmbur, ñaata kaddu ñoo génn sabab ci tas këru jàmbur. nañuy bàyyi xel bu baax ci xibaar yi, nañu moytu ne ko rumeur, dégg tëll rek ne matt ga dam na.
yàlla subhanahu wa taala wax na ci suratu Qaaf nee na maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid nee na amul genn kàddu guy génn ci sa làmmañ wii lu dul ne bu ëllëgee yowmal qiyaam yàlla subhanahu wa taala dana la ko xisaab moo waxaat ne yéen ñi gëm yàlla suñ leen indilee xibaar boo xam ne fa mu jógee xamu leen ko balaa ngeen koo tasaare wala ngeen koy weddi wala ngeen koy dëggal na ngeen ko wérlu ba mu wóor na ngeen vérifier xibaar bi ba xam lu wér la wala wérul bu ngeen ko defut lan la leen mën a jural mooy man ngeen a tooñ aw nit ñoo xam ne defuñu dara fekk ñàkk xam moo leen ko yóbbee te su boobaa lu mu leen di jural mooy bu ngeen demee ba xam ne lii ngeen def tey tooñ la li muy jur rek mooy ngeen wëlbatiku di réccu te réccu kat su boobaa day fekk jëf weesu na mbokk yi juróom-benn taxawaay yu mat a tasaare la yu mat a bàyyi xel la rawatina ci guddi yi ñu toll allahuma walli alayna xiyaarana wala tuwalli alayna shirarana allahuma jacal wilayatana fi man xaafaka wattaqaak wattabaca ridaaka ya arxama arrahimin اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله